محمد المختار لا خلق مثله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ginnaaw bi ñu sante yàlla suñu borom subhanahu wa ta'ala, ñu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant as-Seex Ahmadul Xadim, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatu. mbokk yi am nañ mbégte dellu si waat ci seen rajo Futurs Médias RFM Dakar 94.0 ci seen émission bi ñu baaxoo di ànd ak yéen ajjuma bu jot bu minuit jotee jàpp 2 heures du matin mu di seen émission yóbbalu jullit. ngeen baaxoo di ci ànd ak seen mbokk Serigne Mame Mor Mbacke kennal Serigne Touba. Kader moo ñu nekkal ci wàllu xarale gi ñu koy gërëm bu baax di ko sant. ci kon Kader xam naa ñu jëkkante waxtu wi rek fàttali mbokk yi ne tey jii la woon vendredi dëppoo woon ak le 6 novembre 2020. ci kon nga daal di may wëlbati laab gi rek ñu dugg ci nuyoo bi mu di générique nuyoo bu ko defee nag incha allah ñu dugg ci programme émission bi dugg ci nuyoo bi dem ci waxtaan bi ak la ca topp ñu dem te ñëw. ci kon la ma déggoon sànq ca suuf générique nuyoo bi rek nga daal di ma koy dugalal bu ko defee ñu dugg ci programme émission bi te dem ci la ci topp. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam. yàlla def jërëjëf Kader jërëjëf it mbokki auditeurs yi nga xam ne yéen a ngi déglu RFM rajo Futurs Médias 94.0. waxtu bu mag bi jot na émission bu mag bi itam tàmbali na ci waxtaan yi nga xam ne moom la ñu leen di indil ajuma bu jot. fàttali leen programme bi xëy nañu ak RFM matin gannaaw bi xibaar yi ca topp ak journal yi xalaas ak yu ni mel émission diine yi nga xam ne itam jaar na fi ci fukki waxtu ci suba geeg fukki waxtu ak benn. Ndiaga Seck ak Oustaz Mor Thiam ñoom ñëpp ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen sant niki noonu itam midi xibaar yi la woon ci français benn waxtu ca woon wolof juróom-ñeenti waxtu yi tegaloon fanweeri minute dikkoon na ci wolof ñu àndoon ci ak Makumba Bey juróom-benni waxtu itam niki noonu Mamadou Amax Ndion juróom-ñeenti waxtu kee moo ñëw fukki waxtu yi kii dellusiwaat ñu yaatalaat ko ci wolof ak français Aminata Ndaw it jóge fi léegi ci émission jooyu xol ci juróom wala boog ñaar fukki waxtu ak ñett di 23h bi mu jotee ci guddi gi di 11h ginnaaw bi mu noppee nag ñu daal di tàmbali seen émission yóbbalu jullit tey jilee niñ ko waxee léegi rek xam ngeen ne actualité bi moom la ñu génn sànq bañ ci noppee itam daañu fas yéene dugg ci thème bi ñu fas yéene waxtaani mu di céetal ak yeneen yi caaju nan la ko diine gisee lan la ci lislaam santaane ak lu mu ca tere loolu lépp daañu ko fas yéene waxtaani léegi ci seen émission yóbbalu jullit buñ ca noppee nag daañu songu deuxième partie bi gannaaw bu ñu àndeek Abdoulaye Diop ci flash information bi une heure lay doon benn waxtu ci kàllaamay wolof lay doon ginnaaw bi mu ko tàmbalee léegi minuit ci français niki noonu itam la ñuy continuer deuxième partie bi ñu tegal leen gis bis bi mu di dénkaane sëriñ bi daañu ko fas yéene leeralaat bu ko defee incha allah ñu mën koo continuer mu di saison bu am solo boo xam ne dañu koy soog a ubbi buñ ko noppee nag yóbbalu bis bi mooy deuxième partie bi njëriñ yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen bu desee fanweeri minute nag ñu daal di ubbi téléphone bi ci 88 628 14 14 wala 14 15 ni ki noonu biti réew daañu leen jox numéro bu ñu mën a jaar. buñ ca noppee nag Kader dañuy jeexal tàkk suñu émission gannaaw bu 2h du matin jotee bàyyi leen ak Abdoulaye Diop mu continuer ak yéen RFM nuit. suba ak jàmm nag daañu tàmbalee programme bi ak RFM weekend bi lii mooy li des ci programme rajo Futurs Médias li des ci guddi gi. jërëjëf Kader ay ca kon ñu des ba tey ci fànn googule tàmbali nuyoo bi ci mboolem kilifa diine yëpp ak kilifa aada yi
borom kër yi soxna yi njaboot gi ba ci surga yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di wax salaamaaleykum di ndokkeel ñi amee mbégte ñi ci naqar yi itam ñi ngi ñaan suñu borom mu teggi ko ci jàmm ñi ci kaso yàlla na yàlla génne leen ci jàmm ñi feebar tëdd seen kër wala sax ñu tëdd ci lali hôpital yi ñi amee jafe-jafe ak ñi seen aju faju kadeer ñoom ñëpp maa ngi leen di wax asalaamaaleykum. ay ca kon ñu daal di tënk nuyoo bi nag jeexal ko dadaw ci waxtaan bi ndax waxtu bee xoccu nuyu képp koo xam ne yaa ngi yëngatu ci wàllu paj mu di kër docteur niki noonu itam sécurité mu di kaaraange réew mi l'éducation itam di jàng ak jàngale ak commerce ak transport ak secteur yooyu yëpp képp ku cay yëngu ñu ngi lay wax salaamaaleykum daal di koy tënk nag dugg ci nuyoo xeet wi mboolem Sénégal gi yëpp toog di ma déglu maa ngi leen di wax salaamaaleykum tàmbale ko ci suñu mbokki wala fii di leen ñaanal guddik jàmm pël yi ak tukulóor yi ma leen di wax jamhiir yi séeréer si ma leen di wax naa fiyo ngiro po joolaa yi ma leen di wax ko ti yom ku li ñoom de saafuñ soose yi ma leen di wax mandinkoolu saraxule yi ma leen di wax xale la bambara yi soninka yi mandinka yi ma leen di wax avenitile français yi ma naan leen bonsoir anglais yi ma leen di wax how are you italien yi ma leen di wax buonasera arabe yi ma naan leen masaul xayri di nuyu waa Hollande di leen wax koy naa font ñoom Roqay Diop ca fële ca Hollande ñu gënoon koo xam ca Pays-Bas nuyu itam kon suñu mbokk italien yi ñoom Buonasera ñoom Awa Sow ca Italie maa ngi leen di nuyu siin waay itam wàncaag ni haaw laa leen di wax indo yi ma leen di wax salaamat malam nuyu murid yëpp di waa kër Cheikhul Khadim Tidiane yi di waa kër Cheikh Seydi Hadji Malick Sy Khadir yi di waa kër Cheikh Abdoul Khadir Jilani Laayeen yi di waa kër Seydina Limamou Laye Ñaseen yi di waa kër maam Abdoulahi Niass Canaba di waa kër maam Amari Ndak Seck waa kër Cheikh Omar Fouti Tall salaamualeykum suñu mbokki jàngu bi ñu leen di tuddee ay catholique ñuy dugg ci église yi ak a génn madame Guèye asalaamaaleykum. seeni waxtaane tey moo di lu jëm ci wàllug sëy jërëjëf léegi nag kon xam ngeen ne duggoon nañ ci préparation yi ci wàllug sëy maye gaag kan moo war a sëy kan moo war a takk kan lañu war a takkal loolu lépp jot nañ koo waxtaanee léegi nag tey ñu war a dugg directement ci li ñuy tuddee céetal léegi nag boroom xam-xam yi nee nañu céet kadeer lu ñu sopp la maanaam du farata waaye dees koo sopp du loo xam ne itam boo ko deful da nga ciy am bàkkaar déedéet kum neexin nga am sa soxna te bañ koo céetal dara ne ko ci du tee it sëy bi wér na parce que sëy bi moom fa muy wére mooy bañ ko takkee mu ànd ak seede ya ànd ak can ga loolu mooy wéral sëy bi gannaaw ba ca seeni kilifa àndee waaye nag jëmmi céetal moom dees koo sopp ci diine waaye doonul farata maanaam doonul loo xam ne rek nag farata la am na ñoo xam ne itam céetal aada lañ ko jàppee am na ñoo xam ne jàpp nañ ne aada la joo xam ne maam yee ko daan def maamaat yi di ko def ñun itam ñu ñëw di ko def déedéet céetal ci lislaam mi ngi taxawee ci position lu ñu sopp waajib manduub li ñu sopp léegi kon loolu mooy taxawaayu kon céet mooy li nga xam ne des koo sopp waaye nag lislaam mi ngi ko soppe nag ci ginnaaw wéet gi maanaam boo xam ne boroom kër gi tëdd na ak soxna si ba noppi foofu la lislaam soppe nag ñu def céet gannaaw bu ñu tëddee ba noppi attention loolu la diine wax de nee na ginnaaw wéet ga gannaaw bu ñu wéetee ba sëy ba noppi gannaaw bu ñu wéetee ba séq ba noppi lislaam nee na foofu nag la ñu sopp céet gi fii nag avant wéet lañ koy def waaye du tee it ba tey araamul waaw ba tey it araamul waaye lislaam nee na maa ngi ko soppe ci gannaaw bu ñu wéetee ba noppi ngeen bàyyi ci xel waaw nee na du caagee ne nag céetal dafa war a doon bisub lëmm boo xam ne dañuy xëy suba teel takki baas luyee sees mbanay ñëw waa koñ bi ñëw waa dëkk bi ñëw fees del ñu yendoo ko ba jant bi so lislaam ne déedéet nee na d'accorduma ci loolu diine nee na man li ma xam mooy nee na donte seen saala nga def ko am xëy wala nga def ko am gont nga invité say xarit invité say wëllëre invité say am di jàmm ñu ñëw nga togg berndeel leen jox leen ñu lekk ba suur naan ba mandi lislaam nee na nii laa xam ci céet bu ko defee ñu dem ñibbi waaye am na yoo xam ne boo amee rek lu araam day daal di dugg bu ngeen xoolee lislaam gis nga ni muy organiser mbir mooma saa soo ko bàyyee xel da ngay mucc
waaye saa soo ko tëbee rek da ngay daal di gis conséquences yi parce que ku ne xam na ne l'islam dafa bañ lu xaraam léegi nag lii la diine wax boo ko deful rek lu xaraam day daal di am parce que nee na diggante bu gàtt ma ni sa cee ceetal lu mel ni nga ne ceet gi daal diggante 18h ak 19h laa koy def wala diggante 13h ba 14h wala 15h ci la ceet gi di am bu jeexee kenn ku nekk dem ñibbi parce que bu loolu amul danañ fa dajaloo góor ña ak jigéen ña danañu xoolante danañ fa jëw danañ fa ràmbaaj danañ fa dugg lu seen yoon nekkul te loolu lépp nag dafa xaraam ndekam loolu dafa araam te ceetal dañ koo sopp lu araam bu duggee ci biir la ñu sopp dootul feeñ des koy tere parce que li araam ëpp doole moo gën a foor li araam laane bu duggee ci biir lu ñu sopp la ñu soppoon deesatu ko sopp waaye des koy araamal far moo tax kon loolu nañ ci bàyyi xel dajale ay nit suba ba ngoon ñu xëy yendoo jëw ak rambaaj dugg lu seen yoon nekkul góor ñeeg jigéen ñi di jaxasoo di xoolante loolu dafa araam daganul moo tax lislaam nee na man de li ma xam muy genn ngoon wala génn bëccëg wala ak suba nee na nga invité say xarit nga bendeel leen toggal leen ñu dem ñibbi loolu la diine xam léegi nag Kader bu fekkee yow mi nga xam ne da ngay dem ci ceet attention ceet nag dafa am ñaari danger yu garaaw xam nga bu njëkk bi mooy ban yow mi dem ci ak ceet te kenn yëgalu la ko bàyyi nga ne loo fa lekk riba la ceet rek moo ko am ngénte amu ko sarax amu ko leneen amu ko l'islam nee na ak ceet nee na képp ko fa dem te yëgaluñ la ko maanaam woowuñ la ca nee na dem giñ fa dem araam na am nga ci bàkkaar boo demee loo fa lekk itam l'islam nee na riba la daganul ci yow nga lekk ko mi ngi mel ne loo sàcc lekk ko loolu la diine wax man Maam Mor Mbacke bu ma jógee dem ci ceet Abdoulaye Diop mooy ceetal am ful la ju toll ni dugg fii RFM dem ca Assane Gueye ni ko suur tel damay ceetal dem wax ko Babacar Fall dem ca Makumba Bey dem wax ko Malal Senior wax ko technicien yi Maam Mor Mbacke toog waxu ko l'islam nee na Maam Mor Mbacke boo fa demee dem gi nga fa dem araam na boo demee loo fa lekk itam na la wóor ne riba la da nga koy fay ëllëg yomal xiyaam loolu diine ko wax kenn du ko teggi ñu bari xamuñu ko nag ceet laa wax de Kader boo fa demee te yëgaluñ la ko wóowuñ la ca loo fa lekk xaraam na loo fa lekk riba la da nga koy fay ëllëg yomal xiyaam diine ko wax léegi nag yomal xiyaam fooy jëlee suppeeri ceeb yi nga lekk ci ceeti jàmbur yi te kenn waxu la ko foo ngay jëlee ku la wax yomal xiyaam am na suppeeru ceeb foo koy jëlee moo tax gis nga ñi topp xew yi rek di lekk topp ceeti jàmbur yi di lekk bu ëllëgee boo moytuwul lu ñu defoon ci lu baax danañ ko fayee suppeeri ceeb parce que comme que yomal xiyaam amul suppeeru ceeb léegi lu baax li nga doon def la ñuy jël fay ci waa ji boo amul lu baax ñu jël ci lu bonam jox la te loolu ceet rek moo ko am nag diine ko wax de nee na ko dem ci ceet nee na te woowuñ la ca l'islam nee na boo fa naaneem ndox araam na boo fa lekkeeb ceeb araam na boo fa yéeyee si ngoom araam na diine ko wax nee na jëmmi dem gi nga fa dem sax lu araam la l'islam nee na lii laa xam ci ceet waaw nga ne ko waaw ki demul nag mu ne yow Kader bu fekkee Abdoulaye Diop dafa amuk ceet ñëw yëgal la ne la damay ceetal bi sàngam invité naa la am na yëgal yoo xam ne invitation la léegi buñ demee ba ca bis ba yow demoo te amoo benn ngant ci tee dem sa ñàkk dem boobu da nga ciy am bàkkaar waaw diine laa leen di wax de Sénégal nag ñu bari feregu ñi ji loolu mooy problème yi waaw l'islam nee na buñ la yëgalee xewu ceet nee na bis ba jot nga mën a dem amoo ngant lu la tee dem l'islam nee na boo demul ñàkk a dem gi da nga ciy am bàkkaar loolu waxu ko ci sarax waxu ko ci ngénte ci ceet rek kese la ko wax ceet parce que l'islam xamul ngénte sax rayom xar tudd doom la xam nga fii Sénégal dañuy jël li woyof toy
diisal ko jël la diis gan ne ko mbëpp ci suuf woyofal ko baa xam nga ni ngénte Kader man Mamor Mbacke mën naa am sama doom joo xam ne maa ko jur ak sama soxna ba bisub tudd ba jot du ma woo kenn am jërul imaam ustaas ak jëru ko man Mamor Mbacke sañ naa sama doom ji ma jur dugg ci biir néeg bi nodd ci noppam ndeyjoor bi li xam ci nopp càmmoñ bi nu tudde naa ko Samba pare tëral ko dem rendi samam xar ñu togg ca kër ga mu jeex lii la lislaam xam doy na lislaam nee na boo ko defee nii rek baax na waaw boo ko diisalee itam nag boo ko mënee baax na boo ko mënul nag loo ci góobee gar ko waaye nag lislaam nee na lii laa la may boo jëlee lu ko ëpp nag mu ne la yow la rek waaw léegi nag kon bu fekkee dañ laa yëgalug céet nga war caa dem te dara téewula demoo yëgal ne sa ñàkk a dem gi bàkkaar la bu gàllu ci saw loos boo xam ne lislaam moo la ko teg loolu céet kese moo ko am céet kese moo am boo demee te kenn yëgalu la ko am fa bàkkaar loo fa lekk muy bàkkaar loo fa lekk muy riba buñ la ko yëgalee te demoo te amoo benn ngànta am ci bàkkaar loola céet kese moo ko am leneen amu ko waaw waaye nag ngànt yi bokk na ca nga am soxla soo xam ne xëy na yow rek yaa ko mën a lijjanti ci bi sàngam kat damaa am rendez-vous ba am importance ngànt la boo demee ca céet ga da nga fa fekk lu xaraam ngànt la maanaam da nga fa gis yaramu jigéen wala da nga fa gis awray jigéen wala da nga fa jonjoog jigéen wala da nga fa jëw wala da nga fa rambaaj wala sax da nga fa tasee koo xam ne jubóowu leen ba seen diggante fin na mën na cee juddoo wala da nga fa tasee koo ameel bor te mën na la faa toroxal lislaam ne ne yii yépp bu ci tegu ngànt la toogal waa léegi ceeti léegi ban moo ci amul loolu lépp ban ceen ngay dem te doo gis awray jigéen te jigéen xar kanam moom ak i tenqam rek moo dul awra ci moom léppam awra la waxuma la awray jigéen waaye seet ba moo lay njëkk a wan awraam parce que boppam neen la def moo tax fii Sénégal en général seet bu ci dee ci sa suuru ceet boo moytul yërmande yàlla du ànd ak yow waaw parce que fii en général téeméeri seet yoo jël juróom-ñeent fukki seet yi ak juróom-ñeent seen suuru ceet ab yëfar la ñu doon waaw fii Sénégal seet yi seen suuru ceet laa ne ab yëfar la ñu doon parce que duñ julli duñ jàpp duñ jàpp te amuñu ngantu lu leen di téye julleeg jàpp ku ci am sens nag mu tombeeg sa waxtu ñàkk a set voilà booba diine may na la ko ku ci am sens bi ngay sëyi mu tombeeg sa waxtu ñàkk a set l'islam may na la ko doo jàpp doo julli waaye nag koo xam ne fekk na jàpp ak julli war na la ndax sen nga la nga jal ci sa bopp moo tax mënoo julli la nga diw ci sa kanam gi ne najj di niroog lu kenn xamul moo la tee julli l'islam nee na céet gi araam na ci yow li nga sol araam na ci yow li nga jal ci sa bopp bi araam na ci yow lii nga diw ci sa kanam gi araam na ci yow waaw parce que yow léegi loo araam moo dox sa digganteeg farata Kader pourtant jokk dafa araam jokk ci sa karaw lu ca bokkul dafa araam bu dee pirig nag attention indi woon na fi coow ci Sénégal ñii naan pirig araam na ñii naan pirig araamul am benn borom xam-xam bu ne woon pirig mbaxana rek lañ koy jàppe wax na dëgg pirig wallahi lii dëgg tey dëgg bokkul ci jokk waaw ba yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax laxana allahu alwaasila wal mustawsila boolewu ci pirig dane kiy jokk mooy ki jël dara jokkale ko ci kawaram yokk ko mees walay wëñ wala leen lum ci mën di doon nga jokk ko ci sa kawar mu takk ci loola moo xaraam waaye këppoo pirig loola araamul xanaa kay la ca mat a préciser mooy bu fekkee lu mel ne xeetu cheveux naturel karaw goo xam ne dañ koo dagg ci nit ku dee sobe la boo ko këppoo araam na xam nga cheveux naturel moom naturelul ñëpp xam nañ ne naturelul ci ki mu sax ci boppam kooku la naturel ci moom waaye karaw goo xam ne dañ koo dagg ci nit ku dee wala sax xëy na nit ki deewul ñu dagg karaw ga léegi këppal la ko xam nga ne kay naturelul wax dëgg yàlla kon kay buñ ko tuddee cheveux naturel nañ koy tuddee cheveux c'est pas naturel wax dëgg yàlla li naturel kay mooy li sax ci sa bopp
du dëgg bu fekkee nag lu mel ne xeetu karaw goo xam ne dafa jóge ci nit ku dee wala yu ni mel loola sobe la waaye bu fekkee ne xeetu xëy na lu mel ne greffage yi nga xam ne moom matière bu leneen la du karaw gu jóge ci nit ñu def ko ci dara nga këppoo ko loola kenn du ko tudde jokk kenn du ko boole ci yaxaraam rawatina nag bu muuree sa bopp ba dara feeñul waaw loolu diine ko wax nag waxuma waxi lu ma neex ñu bàyyi ci xel loolu mooy dëgg waaw léegi nag kon bu fekkee dama ne séet bi lay dox digganteem ak jaamu yàlla mooy la mu diw ca kanamam ba ne naaj man xaw ma looy diw peinture sa kanam am na séet yoo xam ne boo demee seen suuru ci doo xam dañoo xees wala dañoo ñuul parce que dañuy peinture seen bopp moom kay faaw ñu sëlmu nga soog a xam nu séet bi mel léeg-léeg nga dem ci ceet gi séet ba buñ ceetalee ba ca ginnaaw suba ga boo dajee ak moom danga naan ko ana séet bi fi doon say sibar ki démb doo mën a gëm ne moom la parce que kere diw na ba rafet fu ne mu diw fa dara fu ne mu rëdd fa dara waaw boo melee ni Xadi Ndaw nag boo sëlmoo di niroo kuk dangin yàlla ci yàlla musal ni la yàlla bindee na la doy moo tax dama ne xaw ma ndax jamono àgg na fa wala àggagu fa waaye wallahi maa leen ko wax fii di ngeen mas a gis seet buy sëyi dem ñu yettal ko xar kanam bu rafet daggal ko bët yu jekk daggal ko tuñ yu jekk daggal ko bakkan bu jekk mu këpp ko ci xar kanamam xam nga masque yi ñuy def ci kanam yi nga xam ne nit ki da koy monter ka démonter daanaka ñu ngi koy def ndax da ngay monter xef yow xef yi la yàlla jox nee nga ko d'accorduma sa xef yi dafa gàtt da ngaa juum sa tuñ yi nee nga yàlla d'accorduma ci nii nga ko binde il faut ma rëdd ci dara moo tax dama naan ñiy jokk mënuñu ko de Kader mënuñu ko gis nga lii la yàlla defal d'accordoo ci kay sa xef yi nee nga d'accordoo mais cuqati ko boo noppee nga monter ci yeneen jëlal ciseau nga dagg say xaf ba mu jeex nga def ci yeneen neen nga sa tuñ yi neexu la ba lu nekk nga di ko ci def mais jëlal ciseau ko petit ga boo daggee say tuñ ba mu jekk nag nga defar sa tuñ yi jekk yi rafet teg ci loolu mooy dëgg sa bët yi neexu la yàlla da koo bind mu xonq wala yàlla da koo bind mu sew nga dem di wut ay produits xaw ma ay foo yu kenn xamul di ko ca taf waa amul fulla ju toll ne kay demal ñu loqaltil la ko ba mu set nga wut say bët yu rafet monte ci mais lii la yàlla defal yow neexu la kay da nga koy dindi ba noppi soog a def sa yëfi bopp waaye jëmi jokk ga ci boppam nag moo araam bu la yàlla bindee gàtt te gàtt neexu la ñàkkul machine yu mën a yuqi nit boo demee ñu képp lu yuqi la ba na nga bëgg nangam meetar nga ni nii laa ko bëggee waaw boo njoolee tasam njool neexu la demal ñu daaj la nga taaju ay lii la yàlla defal kay ku ne yàlla moo xam li gën ci moom mu defal ko loolu nañ ci bàyyi xel moo tax sa bisub céet laa ne fii bëri na Sénégal ñoo xam ne seen bisu céet ay yéefar la ñu doon parce que duñ julli duñ jaamu yàlla duñ julli duñ jàpp seen yoon nekku ci parce que mënuñoo jàpp ndax liñ teg ci seen bopp mënuñoo jàpp ndax liñ diw ci seen xar kanam waaw léegi nag loolu mooy ban façon diine loolu lislaam bu lislaam naan céet lu ñu sopp la bu lislaam naan céet baax na céet gii taxul ñuy wax céet boo xam ne boo dem boo xëyee salon ba ngay yendu ba 17h nga ñëw buñ naan ma nga ne nga newaat lay dem toog fa ba xaaju di nga ñëwaat yow loo doon woote yaa yabaate woo nit ñi ba ñëw nga ne lay dem sa yoon mais ku fa toog da ngaa ñàkk fayda ana ki woote kan la yow yaa wër yëg la ne da ngay sëyi sama bisu ceet damaa bëgg ngeen ñëw accompagner ma gunge ma dooleel ma nit ñi ñëw nga dem sa yoon mais luñ fay def yow da ngaa yem nit ñi doo toog dégg nag parce que seet suuri ci itam saar lay doon kenn waru koo gis waaw nga jugee saloo ñëw sol salu bon ñëpp di la xool góor ñu feebar ñi tàmbalee yëg seen bopp tàmbalee kottantee ka photo ñii di kott jabari jàmbur ñii di kott jigéen juñ tëkkul di rey te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na photographe sawara la jëm yonente bee ko wax de hadis la waaw hadis la yonente bi moo ne ci hadis photographe yëpp yonente bi nee na sawara lañ jëm waaw dëgg la photographe yi la wax hadis la de amul exception
yonente bi nee na photographe yi nee na ci addis ñoom ñëpp sawara lañ jëm waaw photographe yi la wax de heureusement boo ma dul photographe waaw photographe yi nag bay boo ñu lijjanti ko ñoom ci seen biir waaye daal loolu daal lu wér la lu yonente bi wax waaw kon nag bàyyi leen ci xel ku yor sa téléphone di photo moom bokk ci waaw loolu moom jamono ko laaj waaye nag ñi yor seeni studio di liggéeyee photo nga xam ne ci la ñuy liggéey ñu leen di fay ñooñu la yonente bi wax ne duñ dem àjjana photographe waaw xam nga photographe mooy ki ciy liggéey waaw nee nañ duñ dem àjjana ay ci kon mbokk yi dafa mel ne benn waxtu di ak yéen àgg ci deuxième partie bi ay ci kon Abdoulaye Diop jërëjëf Abdoulaye Diop dafa rëcc nag waaye moom sax bëggoon naa ko laaj ci wàllu ceetal geek waaye dafa daw waa xamul nag ndax dafa am lu muy waajal lu ñu wax lu mu fas yéenee def fas yéene wu koo bàyyi moo tax mu daw rek pucceti ko gaaw génn studio bi avant ñu koy laaj lu ci mën di am xam naa ëllëg ceet la ñuy waxtaanee boo moytuwul fii ba ñetti émission yi di ñëw moom ci la ñuy des bu ñu rëccee tey du ñu rëccee ëllëg waaye daal ngeen bàyyi xel bu baax ne loolu la diine wax ci ceet loolu mooy première partie bi incha allah daañu ko fas yéene àggale. parce que des na ay tomb yu bëri mooy léegi nag yónnente bi ndax ceetal na ak nan la yónnente bi ceetale bu dee def na ko loolu daañu ko fas yéene waxtaane la fa araam ak sart yi nga xam ne mooy dajaloo ci ceet tax mu dagan wala tax mu araam yooyu itam daañu ko fas yéene waxtaane ci émission bii di ñëw wàllug photo ji lii nga xam ne junj naa ko léegi mbirum photo maag ba ne photographe yónnente bi nee na du dem àjjana loolu itam dinaa ko leeral parce que yónnente bee ko leeral waaw xam naa balaa booba nag moom délégation yi dana bëri waaye daal ni ko hadis bi waxee incha allah danañ ko leerale noonu bu ko defee ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. ay ca kon Kader dafa mel ne kon partie bu njëkk bi jeex na dañuy daal di song li nga xam ne moom moo di yóbbalu bis bi gisu bis bi bokk mu di dénkaane Serigne Touba yu am solo yi nga xam ne moom la ñu tàmbali ginnaaw bi nga xam ne tàmbali woon nañu ko. dénkaan bi gisu dénkaan bi moom la ñuy teg mooy bi ñu génne woon benn rek la incha allah moom la ñu leen fas yéene tegal léegi xam ngeen ni ñu ngi ko tàmbali woon njëkk gàmmu gi di agsi waaye ñu posoon nag defoon gisu bu yaatu ci Cheikh Seydi Hadji Malick Sy gannaaw buñ ca noppee itam xam ngeen ne bi passé itam dañ doon fàttaliwaat tolluwaaye jamono ci yàqu-yàqu bi ak lenn yi nga xam ne ay kàddu yu ñaaw la ñu koy dégg ci muy bàyyi ko ci làmmiñu ay kilifa yu mag yoo xam ne dañ leen a topp loolu itam nan lañ ko war a mën a moytoo ci gën a sellal bu baax daal dundin bi ak xam ne addina moom amul solo li muy ñàkk solo nag ci kilifa ak diine la gën a ñàkkati solo ndax addina taxu koo jóg diine ak àllaaxira ak àjjana ak yowmal xiyaam rek nag moo war a doon mbiram bu ko defee loolu moo taxoon ñu taxawlu woon defoon gëstu bi passé ci yàqu-yàqu addina mujjug jamono ak lan mooy solution yi tey jii nag kon ñu war a reprendre continuer dénkaane yi sëriñ bi muy dénkaane yu am solo bii nag buñ ko dégloo incha allah ajjuma bi di ñëw daañu fas yéene defaat beneen nga xam ne épisode par épisode lay doon fu ñu jeexale bii rek ba ca topp foofu la ñuy tàmbalee ay ci kon Kader Lo bu fekkee noppi nga man mii noppi na auditeurs yi déglu ñoom itam noppi nañu ay ci kon ñu déglu gisu bis bi. ajjuma fukki fan ak juróom benn ci weeru octobre ci atum 2020. RFM gëstu bés bi. raditu billahi rabba wa bil islami diina wa bi muhammadin sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasuula. tuuba li shakhsin bi kaana mu'tazima. alxuraanul karim di wax yàlla suñu borom subhaanahu wa taala ginnaaw ba hadisu nabawi di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu digle ba lu mu jëf ginnaaw ba nag ñuy tegtaloo ci waxi borom xam-xam yi rawatina ku tedd ki di borom Tuubaa njëriñ di bàyyi Cheikh Saalihu Mbàkke nga xam ne léppam da koo tënk ci alxuraan ak sunna Sëriñ Tuubaa nee na samay wax de képp ku ñu ko wax nga di ko sikk sàkk ca ka ko wax la yokk na ca ba mu wàññi ca waaye wax ci Sëriñ Tuubaa duñu ko wax kenn mu di ko sikk sàkk bokk na ci dénkaaneem yu am solo yooyu nga xam ne daan na ko def ci xeetu catégorie yi nga xam ne moo daan ñëw ci moom waxoon naa leen ne moom sëriñ bi day ñett rek ñoo daan ñëw ci moom muy ki nga xam ne dafa toll ci jàng alxuraan wala mu toll ci jàng xam-xam mu yebal ko ca daaray xam-xam ya wala ca daaray alxuraan ya mu jàng la mu tollool ki nga xam ne itam dafa toll ci jàngale alxuraan wala mu jàngale xam-xam ku tedd ki di borom Tuubaa njëriñ da koy yebal ca daara ya mu jàngale la mu war a jàngale ña toll ca tarbiya ñu yóbbu leen ca daaray tarbiya ya ñu tarbiya leen yar leen def ci ñoom jikko ju baax keneen ka ca
des mooy ka nga xam ne benn ay atam toll na foofu laajatul muy dem di jàngi ñooñu ko tedd ki di borom Tuubaa njariñ da leen daan dajale di leen tombal di leen rëddal di leen jàngal diine ba mu tàbb leen bu baax a baax moom ko tedd ki di borom Tuubaa njariñ wax naa leen ne daawul neenal jenn jamono wax na sax ci téere bu tedd ba di Masaalikul Jinaan nee na ñi faatu li ñu gën a bëgg mooy dellusiwaat ci àddina ngir jëfaat fi leneen lu leen mën a jariñ bu ñu delluwaatee ca barab boobi wa arxabul asyaai lil amwaati raddun ila dunya mahal hayaati walaw suwayhatan faqad li yaxmalu saalihatan tanfahuhum in xafalu dénkaaneem yooyu moom ko tedd ki de borom Tuubaa njariñ la ñu leen bëgg a dikkal benn bu ci nekk rek mën na gëstu bis bi kon nag buñ ci jëlee ab lim bëgg mu gën a yaatu rek moo ko waral bokk na ci dénkaaneem yooyu moom ko tedd ki de borom Tuubaa njariñ di bàyyi Cheikh Saliou Mbacké dafa masaam ku ñëw ci moom ci njariñ ànd ak as ngóoram ñëw nuyu ko tedd ki di borom Tuubaa njariñ ne ko Mbàkke kii de sama jaam la dama ko indi doon la ko jox addiya Sëriñ Tuubaa dal ne bëreet di julli rakka yu gudd bi mu sëlmalee ne ko loo wax mu ne ko Mbàkke dama ne kii sama jaam la dama ko indi doon la ko jox addiya Sëriñ Tuubaa ne ko soo ko moomee yaa ma moom mu ne tekk mu ne ko ñoo bokk borom la muy tegtale mooy jaam ñëpp suñu borom subhaanahu wa taala moo leen moom wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liyahbudooni yàlla nee na binduma nit ak jinne lu dul ñi jaamu ma mu teg ci itam ne dem leen jàngi ma ba xam ma soog maa jaamu saa su ngeen ma umpalee man yàlla du ngeen ma mën a jaamu jàngal hadiisu xudsi yi tahrifuni qabla an tahbuduni fa in lam tahrifuni fa kayfa tahbuduni ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa njaarim di bàyyi Cheikh Saliou Mbacké dafa am ku doon xëccoo ak ay pël suuf ñëw ci ko tedd ki di borom Tuubaa njaarim ne ko Mbacké day damaa bëggoon nga ñaanal ma mu ne ko ci lan mu ne ko dafa am suuf sos maa ngi koy xëccoo ki pël Sëriñ Tuubaa ne ko boo demee bàyyil xëccoo bi ta nga dem jaamu ji yàlla waaja daal di dem dëgër bopp continuer xëccoo ba nangu suuf sa ñëw ci ko tedd ki di borom Tuubaa njaarim ne ko Mbàkke day maa ngi sant yàlla bu baax Sëriñ Tuubaa ne ko ci lan mu ne ko suuf saa doon xëccoo pël yi kat nangu naa ko Sëriñ Tuubaa ne ko baa nanguwaale nga asamaan sa ko tiim mu ne tekk mu ne ko ñoo bokk borom lañ cey dégg rek muy innal arda lillahi yurishuha man yasa'u min hibaadihi wal aqibatu lil muttaqina yàlla suñu borom subhaanahu wa taala nee na ci alxuraan suuf si yëpp yàllaa ko moom tey nag moom yàlla mi ko moom dana ko doonaloo jaam ñi nga xam ne ñoo ko ragal te di ko jaamu ba tey bokk na ci dénkaane ku tedd ki di borom Tuubaa njaarim moom Sëriñ Tuubaa dafa masa am ku ñëw ci moom nuyu ko toog di waxtaan ak sëriñ bi Sëriñ Tuubaa ne ko yow day dama laa gëj a gis ana foo nekkoon ba tax ma gëj laa gis mu ne ko Mbàkke day damaa demoon dëkk sàngam jóge fa dem dëkk sàngam jóge fa dem dëkk sàngam laataa muy daaneel sëriñ bi ne ko wax ji bëri na man day bu ma sañoon ku ma netti foo ne nga ne ma maa ngi ci alwaajib wal mandub bu ma sonnee noppali ko ci almubaax waajib mandub ak mu baax waajib mooy li nga xam ne warteef la ci yow nga def ko ci diine l'islam lu obligatoire la forcément da nga ko war a def boo ko defee ñu bindal la ci tiyaaba boo ko bàyyeet ñu bindal la ci bàkkaar lu ci mel ne julli juróom ak yu ni mel mandub mooy li nga xam ne dañ koo sopp ci diine l'islam boo ko defee day ñu bindal la ci tiyaaba waaye boo ko bàyyee nag kenn du la bindal bàkkaar ndax dañu ko sopp mu baax nag mooy li nga xam ne dafa dagaan rekk ci yow boo ko defee kenn du la bindal tiyaaba boo ko bàyyeet kenn du la bindal bàkkaar lu ci mel ne lekk ak naan Sëriñ Tuubaa ne ko yow day bi nga fi jógee sax am na soxla soo ma diisoon ana fa mu mujj mu ne ko Mbàkke day wet googa maa ngi cay sant yàlla bu baax Sëriñ Tuubaa ne ko santal yàlla ci wet yépp sant yàlla du ak wet ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa njaarim di bàyyi Cheikh Saliou Mbacké Sëriñ Tuubaa day mas naa ñëw julli si ci jàkk ji ci njaarim ci waxtu fajar gannaaw bañ jullee ba sëlmal ba def la ñuy def ci xeetu jaamu yàlla ba noppi Sëriñ Tuubaa ne leen ba biddantewu leen ñu ne ko déedéet Mbàkke Sëriñ Tuubaa ne leen ndaw lu bëgg wërsëg day daawu ko def dama leen a bëgg a jox gàllaajug tul ne leen tul day mooy der bu dëgër te ndaw it daan na ko itteewoo daal di tomb ñetti tomb daal ne lii mooy gàllaajug tul bul def kenn lu bon bul wax kenn lu bon bul yéene kenn lu bon daane kon ko la def lu bon mi baa mu wax la lu bon mi baa mu yéene la lu bon mi ci kawam rekk lay këpp Sëriñ Tuubaa ne jël leen gàllaajug tulangoog ku ci jàpp da nga tul fii ci àddina ak ëllëg yomal xiyam ba tey bokk na ci dénkaane ko tedd ki di borom Tuubaa njaarim di bàyyi Cheikh Saliou Mbacké Sëriñ Tuubaa mas naa toog ci Jolof daal di tomb ñetti tomb daane àddina ñett yi rekk moo fi nekk li mat a def li matul a def ak li ëpp a def daane ndax xam ngeen lu muy tekki ñu ne tekk Sëriñ Tuubaa ne leen ñett yi day nii rekk lañu koy tekkee ñu ne ko Mbàkke nan la Sëriñ Tuubaa ne ak sa ci RFM. jërëjëf Kader Lo ay ca kon ku bëgg a xam ñett yooyu lu muy tekki dag ñuy xaar ci àjjuma bi la di ñëw daañu ko fas yéene leeral mooy li mat a def
ñetti tomb yooyu li mat a def li matul a def ak li ëpp a def bu ci nekk daañu leen wax ban la ci sëriñ bi jublu bu ko defee nag incha allah ñu daal di mën a continuer ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo di tomb yu am solo yooyu nga xam ne sëriñ bi moom moo ñu koy jox ñu di ko jàngat. ca kon Kader fi ñu fas yéenee tàmbalee tey jii nag tomb yi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee fi ma jeexale woon ci ajuma bi passé muy ku bëgg a am soxna ci lu gaaw wala jigéen ju bëgg a am borom kër ci lu gaaw. xam nga nag bokk na ci gàllankoor yi nga xam ne mooy gàllankoor góor ba du am soxna wala gàllankoor jigéen ba mu yéex a sëy bokk na ci rek li ci gën a ëpp doole mooy rab. bëri na téere yoo xam ne itam boo ko jëfandikoo wala xeetu cangaayul jëkkër yoo xam ne boo ko jëfandikoo te am rabit du tax mu sotti waaye nag bii moom boo ko jëfandikoo moo xam ko am rab la moo xam ko amul rab waaye ci nu mu gën a gaawee sëy dina am bu dee góor gi dina am jabar bu dee jigéen gi it dana am jëkkër ci nu mu gën a gaawee tey nag ki la gënal ngay am ndax suñu borom moo lay tànnal ndax lépp alquranul karim la. léegi nag kon Kader boo ko bëggee jëfandikoo da ngay bind bismillahi rahmani rahim yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum allazi xalaqakum min nafsin wahida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kasiran wa nisaan wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna allaha kaana alaykum raxiban nga bind ko ñetti yoon inna allaha kaana alaykum raxiban nga bind ko ñetti yoon nga koy bind ngeen bàyyi ci xel ñetti yoon nga koy bind léegi nag boo ko bindee ñetti yoon boo ko bindee ñetti yoon nga def ko ci biteel waa kay boo ko bindee ñetti yoon kon da nga koy takk ci sa ndigg waaw boo ko bindee ñetti yoon da nga koy takk ci sa ndigg su dee góor moo bëgg soxna niki noonu bu dee jigéen moo bëgg borom kërit noonu la koy def waaw waaw kay waaw da ngay wut sàllu seq mu di ginaaruk seq maanaam bopp bi li ñuy tuddee aw sàll mooy li muy lekke maanaam lu gudd loolu la ñuy tuddee sàllu seq ngay wut jigéen ja nga def ko ci diggante ñaari sàll yi kebale ko ñu ëwal la ko wala ñu takkal la ko wala ñu ñawal la ko ba mu dëgër nga takk ko ci sa ndigg ci nu mu gën a gaawe moom di nga am jëkkër waaw weer woo ko def ndéem soob na suñu borom subhaanahu wa taala doo ko génn waaw bu dee góor it weer wam ko defit incha allahu taala du ko génn waaw kon loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax bu dee jigéen day wut sàllu ginaar gu góor ginaaruk seq bu dee jigéen day wut sàllu ginaaru seq bu ñëwee seq nag mooy ginaar gu góor bu dee góor gi moo koy wut day wut sàllu ginaar gu jigéen maanaam tënk ginaar gu jigéen incha allah ku ko ci def ci nu mu gën a gaawee moom di nga am jëkkër bu dee góor gi ci nu mu gën a gaawee dina am jabar waaw kon loolu ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax. léegi nag kon li ma leen wax léegi aw saar la mooy tàmbalik boppuk suratu nisa mooy saaru jigéen ñi mooy aay bu njëkk bi rek la ko tàmbalee ci yaa ayyuhan naasu ba ci aleykum raxiban kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy bind kon bopp saar la ngeen bàyyi ci xel muy suratu nisa ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax suratu nisa nag man damaa xamul ay sooraat numéro nangam xam nga loolu bokkul ci alxuraan am na ndeysaan menn mbokkum animateur mu ci daan sonal nit ñi lool nga waxu saar ba noppi mu ne la mooy saar sóoraat numéro nangam bu ko defee ndeysaan ñi nga xam ne jànguñu woon loolu ca daara ja te bokkul sax nag ci liñ war a jàng ndax jàng gi amul njariñ wax dëgg yàlla ndax suñu borom taxi bi suñu borom defu ko maanaam toftale gi yónnente bi defu ko ginnaawam ci lañ ko toftalee ci ay saar ak yu mel noonu bu ko defee loolu itam ñu bàyyi ci xel daan ci téye ay nit di leen toroxal di leen gàccaal an amu leen alquran te yooyu mbokk yi dafa matam moytu ndax képp koo xam ne yaa ngi liggéey boo xam ne faaw ngay toroxal nit ñi ngir mën a liggéey yàgg-yàgg da nga koy gis sëg mujj dana metti te it da nga sonn lool te it sëg mujj dana metti moo tax bàyyi leen ci xel ku yor émission débat it rikk waay bàyyi leen nit ñi ngeen di toroxal am na ñoo xam ne invité buñ am seen yéene yëpp mooy fexe yow bala nga fee jógee Sénégal gépp wan na ginnaaw
maanaam toroxal la ba nga ne tot pour wane seen grandeur diw dafa garaaw émission ku fay dem da ngay tiit da nga koy waajal yooyu amul njariñ fexe ba ñuy yëkkatikoo ci sa émission moo gën ñuy daanoo ci sa émission loolu mooy dëgg koo xam ne koo invité daaneel ko koo invité génneel ko ay mbóotam koo invité nit ñi mere ko koo invité toroxal ko koo invité minimiser ko man genre émission yooyu d'accord ma ci ak ci télévision bu mu mën di am nag rajo bu mu mën di am muy fii muy feneen télé bu mu mën di am fii wala feneen d'accord ma ci sa émission da ngaa war a góorgóorlu ba nit ñi di fi yëkkati koo di fi dara jawoo di fi yokkoo ay yore émission boo xam ne ku fa ñëw daanu ku fa ñëw torox ku fa ñëw sëpp jalañ bu ko defee ngay fëgg sa dënn naan damaa garaaw ak nit ñi dañ maa ragal xanaa boo moytuwul kay dañ lay tooñ parce que fii ku ñu tooñ la ñu daw sëñ Tuubaa nee na ku weex ba mel na gaynde nee na wéet ba mel na gaynde moo tax it da nga bëgg a invité mu tëla waaw Mamor Mbacke di du ñëw xalaatu ko sax nag moo tax bàyyi leen ci xel yor sa émission di toroxal nit ñi rek rawatina nitu diine yi gor ñu baax ñi ku ñëw nga toroxal ko laaj ko loo xam ne da lay wóor ni lii xamu ko nga téye ko fa xamoo dara ak jàngoo am na benn imam buñ ma sa dala ma ne imam bi bu delloo di jiite parce que jàqal nañ ko ak imamam nee nañ ko xamul dara jàngul kooku bu dematee taxaw ci kanam mbooloo mi nuñ koy xoole moo tax yooyu baaxul borom télé yi nañu bañ émission yooyu bañ leen ko parce que dañ lay jéppi sab télé ba jéppi wàlle la yow borom télé bi bañ leen ko yooyu baaxul nit ki kay boo koy invité na génne xam-xam génne luñ mën a jariñoo waaye di toroxal nit di ko corriger ah saar sangam fu mu tàmbulee sooraan numéro nangam bu ko xamul na nga ne ko kaay yow xamoo dara jàngoo demal jàngi yu kenn xamul yooyu baaxul nañ koy bàyyi xel man d'accordu ma ci ku ko man di defit d'accordu ma ci waaw ndax am na émission boo xam na ma naqari woon bis ba ma ko noppee gis laa sant yàlla loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax léegi na kon mu ne loolu daal képp koo xam ne def nga ko incha allah di nga am borom kër beneen bi ci topp mooy kuy ñaw maanaam tailleur koo xam ne dafay liggéey ci wàllu ñaw nee na aaya ji boo ko bindee ñetti yoon nee na takku ko ci sa machine nee na dana ca baax lool ndax da nga bëri ñaw da nga bëri bénéfice da nga siiw da nga mën a ñaw tey nag nit ñi danañ la bëgg waaw nit ñi danañ la bëgg tey place ba dana yokk boo amee fukki machine it takk ko ci fukki machine incha allah ku ŋàbbati kenn du ŋàbb am ñaw di la romb moom xanaa ko agsi wu ci yow waaye kenn du la romb moom da nga dem it boo moytu réew ak réew parce que des fois nag gis nga Kader li ñuy wax ne suuf bu sutantee dañ koo jal day dëgg am na loolu bu ko nit ki amee rek xamal ne ndimbalul suñu borom ma nga ca biir waaye du ak njàmbaar du ak xereñ parce que ñu ko ca gën a jàmbaar gëñ ko ca xereñ ña nga ca te demuñ ca fenn te moom ma nga ci seen kanam jiitu ko ci fuuf nag. léegi na kon lii may bëgg a wax incha allah képp ku ko def takk ko ci say machine bu dee benn machine nga yor takkal bu dee machine yu bëri nga yor def ci yu bëri machine bu nekk téere bu tuuti lay doon nga takk ko ci suuf du feeñ bu soobee suñu borom moom la ngay yëngu di wàllu ñaw da nga ciy jiitu ñëpp di nga bëri ñaw dana barkeel da nga bëri wërsëg tey nag da nga ci ubbeeku waaw doo ci am gàcce itam nag adduna ak alaaxira li ngay bind nag benn aaya kese la muy waskur fil kitaabi idrisa innahu kaana siddiqan nabiyan wa rafahnaahu makaanan aliyan wa rafahnaahu makaanan aliyan waskur fil kitaabi idrisa innahu kaana siddiqan nabiyan wa rafahnaahu makaanan aliyan ñaari aay yooyu la boo ko soxlaa da ngay dem ca sóoratu Maryama aaya 55 56 ba 57 muy ñaari aay yooyu mi ngi tàmbalee ci 55 da ngay jël aaya 55 ba 56 nga jël aaya 56 ba 57 muy waskur fil kitaabi Idris innahu kaana siddiqan nabiyan wa rafahnaahu makaanan aliyan sóoratu Maryama aaya 55 ba 57 ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax nga takku ko rek ci sa suufu machine bu soobee suñu borom dana barkeel ngeen bàyyi ci xel. mu ne beneen bi ci topp muy ku bëgg a ubbeeku ci wàllug wërsëg ak loola mën a tëj nag waaye bëgg ngaa ubbeeku lool ci wàllug wërsëg Kader mu ne fexeel ba def lii nee na da ngay bind aaya ji muy inna haada la rizquna maa lahu min nafaadin aaya boobu kese ngay bind
ñetti téeméeri yoon nga koy bind ak fukk ak ñett ñetti téeméeri yoon ak fukk ak ñett muy 313 fois def ko saafara nga wut suufas xorondom jënde ko sànqal nee na nga sangoo ko juróom-ñaari fan nee na da nga am wërsëg da nga ubbeeku lool ku ko def man Mame Mor Mbacke fii ma toog maa la garanté ne bul dugg ci gaal yi bu soobee yàlla mboolem ñu nekk bitim réew boo moytuwul danañ la woo nga leen di dimbale ndax duñ la ëppale wërsëg te lii mag ñi ñoo ko daan def sëñ Touba ci boppam am na kenn ci mag ñi du ma tudd turam ndax wor ma ku bëri woon alal te secret bii la ko sëñ Touba joxoon nee ko def ko ba mu ko defee nee na ci la mbiram tàkk ba faaw muy inna haza la risquna ma lahu min nafadin nga bind ko 313 fois wut suufas xorondom maanaam foo xam ne ay xorondom dañ faa gas loolu nag yombul ci ndakaaru moo tax dëkk ndakaaru noppalewul waaw boo dëkkee ndakaaru amalam néeg ci àll bi sax des fois nga dem yendu ji fa waaw boo soxlaa yu mel noonu day yomb ay ñoom suufi xorondom ak ay maxi guy ay suufu teen ak yooyu bëriwul ndakaar wala boog amu fi sax wala àll ba ngay dem ba mu am fa daanaka du ko jar waaw xëy na nag boo duggee ci xur wi côté mamel yooyu xëy na di nga ko am waaye nag yaakaaruma ne xëy na dina fa yomb waaw kon loolu ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax léegi nag kon loolu boo ko defee nga sangoo ko 7 jours juróom-ñaari fan ku koy sangoo nag dee ko sangoo guddi moo gën dinaa leen jox secret nag ci wàllu sangu Kader bëri na ñuy sangu te gisuñu dara bàyyi nga ne ñoo ko def maa ngi leen di bëgg a nettali lu yéeme nag gis nga cangaayul wërsëg cangaayul bayre lu mu am doole lu mu am solo boo ko sangoo yi may bëgg a wax loo ci def mu toj loo ci def day yàqu nga sangoo cangaayul bayre wala wërsëg ba pare wiccax say loxo cangaay li toj na nga sangoo wërsëg wala bayre ba noppi fomp cangaay li toj na nga sangoo wërsëg wala bayre ba noppi sol sa yére ci saa si te fendiwoo cangaay li toj na nga sangoo bayre wala wërsëg ba noppi ñu woola nga wuyu te cangaay li fendeegul cangaay li toj na juróom yi boo ci def cangaay li toj na maanaam Kader nga sangu loo xam ne day wàllu ubbeeku wala wërsëg ak bayre nga noppi Mame Mor Mbacke ne la Kader nga wuyu cangaay li toj na loolu lu garaaw la te mag ñi dañ ko daan bàyyi xel waroo wax ak kenn même sa téléphone bu sonné waroo koo wuyu parce que ki nga waxal ki la woo nga wuyu ko sirru bi ca moom la jëm waaw ki la woo nga wuyu ko sirru bi ci moom la jëm moo tax loolu bàyyi leen ci xel bi gën a garaaw nag mooy nga sangoo cangaayul wërsëg wala bayre ba pare wiccax say loxo moo ci gën a garaaw nag xam nga lu tax mooy di nga am de waaye sab loxo day bënn loo am mu dem dara du taxaw ci sa loxo lii moom maa la ko wax fii laa ko waxee te doo déggaat ku toog ci rajo wala ci télé weddi ko parce que lu wér laa leen wax sangu ba pare wiccax say loxo laa ne ku ko def cangaay li toj na sangu ba pare fomp ku ko def cangaay li toj na sangu ba pare sol sa yére te sa yaram fendiwul ku ko def cangaay li toj na sangu ba pare ñu woola nga wuyu te fendeegoo ku ko def cangaay li toj na yii moom day toj cangaay waaw te xam nga luñ ca gën a taamu gis nga cangaay luy xëcc ak cangaay luy jeeñ bokkuñu nuñ leen di sangoo waaw bokkuñu Kader bokkul booy sangoo loo xam ne da ngay xëcc sens wërsëg ubbeeku bayre da ngay tàmbalee ci suuf jëm ci kaw mooy tax mu ñëw boo tàmbalee ci kaw jëm ci suuf da ngaa wàcce du ñëw lu yéeme laa leen di wax affaire yi ay code la de ay secret yu gàtt la boo ko defee rek gis ko gis nga booy sangoo cangaayul muslaay ay cangaayu catak muslaay ak feebar ak nga bëgg loo bëgg mu dañ ci sa yaram nga tàmbalee ci suuf jëm ci kaw du dañ billaahi wal kitaabi du dañ maa la ko wax da ngay tàmbalee ci kaw jëm si suuf nga wàcce li nekkoon ci sa yaram yëpp dañ waaw ci kaw ngay tàmbalee ci sa bopp di sangu di wàcc li nekkoon ci sa yaram yëpp day dañ waaye bu fekkee ca ngaayul wërsëg ak bay rek sens ak yooyu ci say tànk ngay tàmbalee jëm kaw sangu ba ca bopp ba booy noppi rek di gis résultat bi sangu nag yombul moo tax ñu bëri ñu ngi leen di bindal ñuy xëppoo di cappaxi rek doo gis dara
nga baagante ca sëriñ bu fukki yoon ak juróom-ñett naan ko ca ngaay la baaxul baax na nanga ko sangoo moo baaxul. léegi nag li may leeral nii xam nga mënuma ku ñëw seet si Mamor Mbacke ma leeral la ko benn par benn ndax dama koy fàtte waaye nag bu ma toogee fii ci rajo bi nag leeral ko ñëpp bokk ci yem kii dem feneen ak kii dem fële kay dem fële ci bokk yem ñëpp bokk ci yem xam ne nii lañ koy defee même boo xamul Mamor Mbacke am sëñ ma xujje moo lay ñaanalit nga xam ne nii lañ koy defee waaye sangaayul caaf saafara dafa am nuñ koy sangoo li gën a dansé nag wax naa leen ko muy sangu ba pare di wiccax say loxo loolu moom ku ko def baye boo nga dem bàyyi sangu waaw sab loxo day bënn loo yor ci wërsëg day tasaaroo kenn mënu laa téye waaw bàyyi leen ci xel am na solo bàyyi leen ci xel waaw am na solo de lii ma leen wax nii de wallaay ñu bëri duñ leen ko wax de waaye bëgg ngeen jariñu dong de moo tax ma di leen ko wax moo tax bàyyi leen ci xel bu baax a baax te sóoraale ko waaw moo tax daal boo bëggee ubbeeku bindal loolu inna haza la risquna ma lahu min nafaadin waaw inna haza la risquna ma lahu min nafaadin léegi nag boo ko bëggee da ngay dem ca suuratu saat foofu ngay dem boo demee ca aaya 53 ba 54 foofu la lii ma leen di wax nekk suuratu saat aaya 53 ba 54 aaya 54 ba 55 wala bëgg a wax waaw aaya 53 ba 54 waaw kay verset 53 54 foofu la inna haza la risquna ma lahu min nafaadin nekk suuratu saat 53 ba 54 foofu nga koy fekk nga bàyyi ci xel bu baax a baax ay ci kon Kader dafa mel ni waxtu wi ñu war a ubbi téléphone bi jot na njëriñ ji nag des na lu bëri mën naa ubbi téléphone bi en même temps itam nga daal di ñu mën a continuer waaw waaye ku woote rek ñu mën laa jël ñi ngi ci bëgg a teg nag lépp lu waay di wut te bëgg caa jot ak yokkute ak yëkkatiku ak daraja ak pouvoir loolu daf koy joxe gis nga lii ma leen di bëgg a wax nii remaniement ministériel bii jàll ministère yi ñu wàcc giñ naa ci màggu yàlla ku ko ci defoon kenn du la wàcc lii may bëgg a wax nii waaw te sëriñ si xam dara waxuma ñiy toog ci seeni koñ di tappale de sëriñ si xam dara jàng lasraar xam lii may bëgg a wax bu ma ko waxee ñoom danañ ma dëggal ministère bu ko defoon ci ñii ñu wàcce avant ñuy def remaniement ministériel ku ko defoon kenn du la wàcce maa la ko wax ak loo mën a def kenn du la wàcce waaw parce que day tax loo yootu jot ca day yokk daraja day yokk pouvoir day yëkkati nit rafut darajaat wallaay ñu bàyyi ci xel bu baax a baax waaw Oustaz Abdou Karim Ba wallaay dana ko dëggal waaw ndax moom bokk na ci borom xam-xam yi gën a mag ci Sénégal waaw Oustaz Abdou Karim Ba suñu bàyyi suñu xarit suñu lépp wallaay ndeysaan yal na ko yàlla yokk wér man mooy sama lépp ci kër gi loolu la yàlla dogal waaw mooy sama lépp waaw mooy sama lépp waaw parce que ku la nangoo teel sa lépp jox ko sa lépp waaw ku la attanalul dara nag teel sa lépp am fu la loolu mooy dëgg waaw. ay ca kon Kader saa su auditeurs yi accès rek ci 88 628 14 14 88 628 14 14 wala 88 628 14 15 loolu mooy xàll wi nga xam ne ku ci jaar da nga agsi file ci seen émission yóbbalu jullit ci pàcc bi ñu tuddee yóbbalu bés bi mu di njariñ yu am solo yi nga xam ne moom lañ leen di jox bu ko defee bu ngeen wootee laaj li leen soxal moo xam mu jëm ci wàllug wér-gu-yaram jëm ci wàllug sëy wala ci wàllug liggéey lu mu ci manti doon incha allahu taala daañu leen ci indil ay tontu yu am solo ngeen mën koo yóbbuloo mën koo jëriñoo waaye daal loolu ma leen wax ci wàllug càngaay ngeen bàyyi ko xel bu leerul it ku ko laaj daañu ko leeralaat incha allah muy tomb yi ñu ci wax yépp ci wàllug sangu saafara. léegi nag kon lépp lu waay di wut te bëgg ci ak yokkute bëgg cee jot wala nga nekk ci barab bëgg koo yilif wala nga bëgg a nekk ca kanam incha allah lii may bëgg a wax boo ko defee sa daraja dana yëkkati ko da ngay bind lii bisub dimanche ci ngoon ginnaaw tàkkusaan njëkk timis di jot diggante tàkkusaan ak timis rek la ñu koy bind dimanche ci ngoon diggante tàkkusaan ak timis bu timis xasee jot mënee satu koo bind ma jël auditeur bi te ñëw salaamaaleykum. maaleykum salaam. acca sëriñ bi noo tudd ak fay woote. maa ngi lay ziar bu baax. ñu ngi lay delloo ziar bu baax sëriñ bi. di la ñaanal gudd fan ak wér. amiin yaa rabbal aalamiin. yàlla suñu borom bàyyi la fi. nga dund téeméeri at ak fukk ak juróom-ñaar
ñaar. amiin ñu bokk ko amiin yaa rabbal ko ak wér. amiin amiin yaa rabbi. man sa numéro bi rek laa soxla woon. ay ca Kader joxal ma ko numéro bi ay ca kon yaakaar naa yaa ngi numéro bi foofu waaw kay ay ca kon nekkit pas dégg nga incha allah bul coupé mooy numéro bi jeexee 0011 rek dégg nga fam tàmbalee nag yow yaa koy wax waaye 0011 daal la jeexee ay ci jërëjëf kon mbokk moomu ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant di rafetlu ànd bi mu ànd ak rajo Futurs Médias 94.0. di jégalu ci mbokk yi nga xam ne nag dañuy revendiquer toujours ne dañuy woote téléphone te duñ ñu mën a jot dañuy sàkku rek wu ma woo jotoo ma na nga bind message envoyé ma ko bu ko defee incha allah dinañ jotante ci nu mu gën a gaaw ndax dañuy toll ci jamono joo xam dafay xaw a xat rawatina ajjuma yi tey jii nga xam ne nag ci la ñu nekkoon nga xam ne ajjuma man mooy sama suur bi may gën a occupé parce que lu bëri ci la ñu koy def rawatina rek émission bii ñuy def ak yéen toute la journée ci la ñu koy waajal. gisu bis beeg ci la ñu koy enregistré monté ko ci la ñuy bind actualité yi ci la ñuy bind émission bi waxtaan ci la ñu koy bind ci la ñuy programme lépp ci suuru vendredi bi julli ajuma geeg yeneen programme yi ci biir yooyu yëpp day xaw a xat moo tax daal ma leen koy jéggalu di jéggalu suuru ajuma bi ci appel yu bëri yi xëy na yeneen jours yi nag incha allah bu ngeen insisté wala ngeen bind message envoyé ko rek bu ko defee di ngeen ñu mën a jot ci nu mu gën a gaawee